asalaamaaleykum mbokk internet yi dal leen ak jàmm Sen Sport 221 day ñëw ak yéen ci lu gën a fees lu koyti xibaar yi xëyee tey jii bokk na ci record bi xaar Vinicius Junior nga xam ne ñetti bal rek moo ko tey yegg ci loolee mu dugg ci taarix ak kii bi Real Madrid bii yu bëri yi nga xam ne dañ koo dugal nag ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi mu takk lool ba jaaxal nit ñi waaye joueur Bayern bii nga xamante ne ñu koy wax Karl te mu dugg ci taarix ak équipe bi di Bayern Munich gannaaw match bu rëy bi mu def démb ba nekk sax homme du match yooyu ak yeneen bu ngeen ñu toppee ñu yaatal ko ñuy saako képp kuy teewlu te abonné go aboneel te partagé vidéo yi bouton partage baa ngi noonu ci suuf partagel fu la neex ba képp ku ci jaar mën a teewul fii ci kër gi ngir teewlu xibaar yi dañu koy doori ak li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi nga xam ne démb amal nañu lii di ñetteelu bëccëg bi wala boo complété nañu ko ñu jox na résultat yi rapidement Galatasaray dafa door démb ñetti bal ci benn équipe boobu nga xam ne doon joué muy Bodo waaye nag loolu mu dal di ko jox ñaari victoire yi mu tegle gannaaw bi mu doore Liverpool kooku di Victor Osimhen dal di amal li nga xam ne voilà mooy ab doublé ci match boobule moo leen jox ndam kon muy deux victoires yoo xam ne tegle na ko Athletic Bilbao am victoire am bu njëkk gannaaw bi ñu jàppee ne voilà moom indiwul dara ci li nga xam ne mooy Ligue des Champions bi gannaaw ndoorteeli saison bu compliqué bu mu am di teglay defete ki match nul démb am na victoire am bu njëkk ñoom waa Atlético Madrid victoire bu yaatu sax ñetti bal ci benn Real Madrid bi nga xam ne moom itam dal dinay joué démb dal di door Juventus benn bal ci dara moo doon match bi nga xam ne sax moo gënoon rëy ci journée bi ndax kat ñaari équipe yi mag la woon match metti woon lool bit jafe woon waaye Real moo ci mujj am ndam benn bal ci dara ci biiw kooku di Jude Bellingham boobu nag moo nekk première bit bu mu dugal ndax bu leen fàtte Bellingham dugalagul ci saison ren bile depuis mu jóge ci blessure boobu ak léegi voilà mu ngi soog a am ab bit démb moo leen jox ndam ci benn passe décisif bu jógee ci Vinicius Junior 3 matchs 3 victoires pour équipe boobu di Real Madrid ci wàllum Ligue des Champions Bayern Munich nag lu ne mel na def moom itam 3 matchs 3 victoires moom sax équipe la boo xam ne dina dugg ci taarix ndax bu ñu xoolee moom fukki match ak benn joué na ko bi ñu tàmbalee saison bi ak léegi yépp la gagné match ni ak amul lenn loo xam ne dégg nga maam tardeel na ko dafay gagné rek démb 4-0 la dal di dóor ñooñu di waa Bruges 4 bit à 0 bit yooyu la nag bokk na ci kooku nga xam ne mooy Nicolas Jackson bi nga xam ne dafa dal di dugal démb voilà Nicolas Jackson démb dugal na premier bi ak ñooñu di waa Bayern Munich kon yaakaar naa coow la jeex na ñi nga xam ne de temps yëpp ñu ngi laajte voilà Jackson moom fu mu toll xanaa moom du dugal voilà di ko ñaawal di wane ne kat moom Jackson la mu def bi transfert bi mu def dafa mel ni da koo yàq ndax fa mu dem kat du këram jàpp nañ ne Sadio Mané defoon na fa am ay jafe-jafe yu ko ca fekk Jackson bu demee moom itam daa war a dund jafe-jafe yu ne mel na ni loolu voilà mën na dëñ mën na changé démb dugal na daal bitam bu njëkk boo xam ne mën na ko ubbil yoon yi fi mu ne nii le jox ko confiance ngir mu dugal yeneen i bit 4-0 nag la Bayern na dóor kooku ñuy wax Luis Diaz dugal na Harry Kane dugal na ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Karl muy gone gi nga xam ne 17 ans képp la am mooy Lennart Karl nga xam ne fukki at ak juróom-ñaar la am voilà dal di dugal li nga xam ne mooy ab bit ci Ligue des Champions bi mooy ki gën a doon gone nag ci histoire Bayern gën a doon xale ku dugal ab bit ci Ligue des Champions ndax 17 ans voilà at yi nga xam ne am na ko ak la mu tegal ci ay bés moo gën a néew Jamal Musiala bi muy dugal li nga xam ne mooy bitam bu njëkk nga xam ne booba li nga xam ne mooy 18 ans ñaari fan wala ñetti fan moo ko manqué woon kii nag mu ngi def li nga xam ne mooy 17 ans 242 jours dugal ab bit ci Ligue des Champions kon moo gën a doon xale sax Musiala bi nga xam ne dugaloon na ab bit ci Ligue des Champions moom kon dugg na ci histoire match bu rëy la def démb bit boobu mu dugal yemu ca mais dafa def match bu rëy ba tax ñu dal di koy tànn sax moom moo nekk homme du match xale bi nag mu ngi judd ci atum 2008 ba démb moo nekkoon première match boo xam ne titulaire na ko ci Ligue des Champions nekk tam li nga xam ne mooy première bit bu mu dugal ci wàllum Ligue des Champions fi mu ne ni mu nekk gën a doon gone ku dugal ab bit ci histoire Bayern Munich nekk tam li nga xam ne mooy homme de match njëlbéen bi yoon ci histoire moom gone gi ci wàllum Ligue des Champions Chelsea Football Club jàpp Ajax néewal ko doole moom daal di koy door 5-1 Ajax bi nga xam ne moom fi mu ne dara nekkatu fa gars yi dañuy door rek juróomi bal ci benn la ko Chelsea jox voilà Chelsea nag juróomi bal yooyu la day bokk na ci ki nga xam ne moom la ñuy wax Marc Guiu nga xam ne dafa dugal ab bit 19 ans gone gi jógee foofu ca Barcelone ni ki daaw waaye Caicedo dugal ci 27e minute Fernandes dugal ab penalty Estevao dal dina dugal moom itam ab penalty waaye itam ki nga xam ne moom la ñuy wax Terek George moo dugal voilà mën nañu jàpp ne daal ci li nga xam ne mooy 48 minutes ci la Chelsea dal di dugal li nga xam ne mooy 5 bit benn bit bi nga xam ne Ajax am na ko nag kooku ñuy wax Weghorst xam ngeen ko joueur na foofu la ca Manchester United nekkoon na fa voilà Wout Weghorst moo dugal benn bit bi nga xam ne ñoom am nañu ko ñoom waa Ajax waaye ñii di waa Sporting Club Portugal dal di door Olympique Marseille 2-1 voilà ñu gis ne match boobu la nag ñi nga xamante ne di waa Marseille dañoo am sax li nga xam ne mooy carton rouge waaye nag ñi nga xamante ne ñoo di waa Sporting dal di ci profité door leen 2-1 kon Marseille am na li nga xam ne mooy ñaareelu defetam kon ñetti match yoo xam ne jot na ko football AS Monaco Tottenham dañoo match nul 0 but partout mu mel ni ñaari équipe yi tolloo doole la match bu neexoon waaye nag dégg nga maam ndam demul ndam dikkul ñii di waa Monaco nag mel na ni kooku di Lamine Camara manqué na leen ndax kat match boobu rek xëy na bu fa nekkoon
kon mu lijjanti ko voilà kon dañoo match nul 0 partout bit amul ci match boobu le Pape Matar Sarr titulaireul beneen yoon kon mu mel ni daal moom ay mbiram fi mu ne nii mu ngi bëgg a jaaxal nit ñi ndax kat bi muy door saison bi match yu rëy la doon def di dugal ay bit waaye daal dañoo jékki-jékki rek tàmbali koy teg ci banc bi problème bi nag lan la jaaxal na ñu bari en tout cas démb joué na mais titulaireul ci li nga xam ne mooy jogante googu loolu mooy match yi nga xam ne xewoon na biig ñu fàttali leen ki nga xam ne mooy Arda Güler moo nekkoon homme du match ci match bi nga xam ne Real joué na ko niki démb gannaaw match bu rëy bi nga xam ne defati na ko voilà moom Arda Güler joueur bi nga xam ne bi match bi jeexee biñ ko dee yaay homme du match dafa tiit sax maanaam gëmul woon ne moom def na performance bu war a mën a tax ñu dal di koy tànn biñ ko woowee sax gëmu ko kon moo ngi noonu moom gone gu am xarañte la foofu la ci Real Madrid waaye itam am ci keneen koo xam ne moom itam démb def na lu rëy nga xam ne moom itam temps yëpp ñu ngi koy critiquer muy kooku ñuy wax Florian Wirtz li nga xam ne Liverpool da koy jëndee lu cher nit ñi di ko critiquer rek mooy mel ni daal maanaam njëg gu cher gi daal moom fotam la waaye démb dee 2 passes décisives la daal di joxe Florian Wirtz démb dafa dóor joxe li nga xam ne mooy 2 passes décisives kon 5 buts à 1 bi nga xam ne Liverpool daal da koy dóor ñooñu di waa Francfort voilà ñëw ma woon ci loolu sax Francfort Liverpool da koy jàpp dóor ko li nga xam ne mooy 5 buts à 1 ci kaw loola nag ñu gis ne ki nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz daal di def lii di 2 passes décisives buteur yi nag Hugo Ekitike moo dugal bit bu njëkk bi Van Dijk daal di ciy topp dugal moom itam Ibrahima Konaté dugal na ak kooku di wax Cody Gakpo ak kii ñuy wax Szoboszlai ñi ñoo dugal bit ya Salah nag démb titulaire dañ ko tegoon ci banc bi waaye nag li nga xam ne mooy match ba jot na cay dugg dabe na maanaam waaye daal kañ ci gën a ràññee wax naa leen ko mooy ki def 2 passes décisives yi nga xam ne moom la ñuy wax Florian Wirtz Francfort googu nga xam ne nag Liverpool da ko door démb 5 buts à 1 moom ay mbiram nag dafa doy waar lool ndax bi ñuy door Ligue des Champions bi match bi mu njëkk a football voilà fii la jàpp Galatasaray dal di koy door juróomi bal ci benn Galatasaray laa leen wax de Francfort da ko door 5 buts à 1 Galatasaray googu jàpp Liverpool door ko voilà moom Francfort googu depuis mu jógee ci ba léegi nag moom ay 5 rek lay jël la mu dooroon Galatasaray Atlético jàpp na ko dóor ko démb it Liverpool jàppaat ko dóor ko muy juróomi bal ci benn kon moo ngi noonu xëy na bu yëgoon dóor li nga xam ne mooy 1-0 comme ça muy jël score yu ndaw mais moom score ba mu jox Galatasaray moom la ko gars yi di fay toujours 5 buts à 1 lay jël ñooñu di waa Francfort Vinicius Junior nag joueur la boo xam ne jamono bi dafay dugg ci taarix ak équipe boobu di Real Madrid ndax kan nee nañu ñetti bal rek moo ko tee nekk meilleur passeur ci histoire Real Madrid ci Ligue des Champions kon mu mel ni li mu def ci ay passes bari na de ci Ligue des Champions moom Vinicius Junior voilà kon moo ngi noonu 3 passes décisives daal bu ñu sukkandiko ci Fabrizio Romano moo tee Vinicius Junior nekk li nga xam ne voilà mooy meilleur passeur décisif ci équipe boobu di Real Madrid ci li nga xam ne mooy compétition boobu di Ligue des Champions Raúl Asensio nag kay di xibaar mu ngi ñuy xamal ne moom gaañu bi mu am garaawul dina mën a jouer ci li nga xam ne mooy El Clasico bi ndax démb xam ngeen yeggalewul match bu Real doon football digganteem ak Juve waaye nag génn géew nga xam ne génn na ko da doon rawale xëy na li nga xam ne mooy boppam ndax kay di xibaar li ñu xamal mooy blessure ba garaawul dina mën a jouer ci Clasico boobule bit yi nga xam ne dugal nañ ko big na ci Ligue des Champions mu toll ci 71 bit voilà ci Ligue des Champions maanaam ñaari fan yile muy 3e journée bi képp 71 bit dugal nañ ko gaay ñu ngi xam ne nag lii mooy amount bi gën a kawe boo xam ne mos na am ci benn journée juróom ñaar fukki bal ak benn mosuñu ko dugal ci benn bis ci Ligue des Champions te loola nag xew na ci li nga xam ne mooy 3e journée bi le kon xam nga loolu taarix la voilà 5 bit yeeg voilà 6 yi dafa xaw a bari nag ci semaine bi loolu bokk na ci li gën a tax xëy na bit yi takku lool dem ba ci juróom ñaar fukki bal ak benn ki nga xam ne nag moom la ñu wax Hakim Ziyech dafa dal di signé foofu la ci Wydad Casablanca maanaam Maroc ñibbi na Maroc fa lay footballé jamono bi Fabrizio Romano voilà moo dal di xam ne kooku ñuy wax Hakim Ziyech kon dafa dal di signé foofu la di Wydad bu ñu sukkandeko kon gaay ci taskatu xibaar yi waaye ñu fàttali leen démb xibaar bi nga xam ne ñëwuñu ci woon mooy Sénégal suñuy doom yi nga xam ne dañ leen tabb ci li nga xam ne mooy Ballon d'Or Afrique ndax kat bu ñu bàyyi xel ki nga xam ne mooy Edouard Mendy tànn nañ ko ci ñi nga xam ne ñooy xëccoo lii di kang yi maanaam meilleur gardien Edouard Mendy bokk na ci ña koy xëccoo waaye itam kooku ñuy wax Marc Diouf nga xam ne moo doon góorul gone yi moom itam bokk na ci kon ñaari gardien la Sénégal am yi xëccoo li nga xam ne mooy meilleur gardien fii ci Afrique waaye itam li nga xam ne moo aju ci meilleur joueur fii ci Afrique Sénégal am na ñaar ñu ciy xëccoo muy Iliman Ndiaye ak Pape Matar Sarr voilà kenn ci ñoom ñii mën na nekk li nga xam ne mooy Ballon d'Or Afrique léegi nag Pape Thiaw bi nga xam ne moo leen di coach moom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy tànn comme meilleur coach voilà ñi yëpp bokk na ci tànne fi Sénégal tam bokk na ci équipe yi ñuy tànn mu nekk li nga xam ne mooy équipe bi gën a ràññeeku ci at mi loolu it nekk mbir mu ama am solo sélection de l'année Sénégal mën na ko nekk Pape Thiaw it mën na nekk li nga xam ne mooy entraîneur de l'année waaye Iliman Ndiaye bu nekkoon li nga xam ne mooy Ballon d'Or Afrique wala Pape Matar Sarr gars yi loolu dina am solo lool waaye Marc Diouf ak Edouard Mendy bi xëccoo li nga xam ne mooy meilleur gardien lii yëpp mën na ñëw ndax ku ci nekk ci ñoom performance yi nga xam ne mu ngi koy def bu ko wéyalee am na chance bu rëy voilà ngir gagner loolu nga xam ne mooy xëccoo boobule gars yi loolu moo li fi gënoon fees way leen topp Sen Sports 221